asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi ala kulli haal subhaanallahi walhamdulilahi wa laa ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. mbokk ñi ngi ñëwaat tey delluwaat sur la meilleure référence qui est le Coran al Quran al Karim bu tedd bi, si waxu suñu borom yi tedd yooyu noonu si yenn si aay yi rek yoo xam ne si wàllum ñaan tamit la ñëwaat. kon ni ko waxee rek al Quran lu mu dajale bari na trop, macha allah. yàlla na ko yàlla gën a déggloo ko moo lim jullit, te yàlla yombala ñu ba mën ko jëfe, ndax yiw kasa la, wallahi yiw kasa la. beneen ñaan tam bi ñu indiwaat ñaan bu am solo la tamit, mooy rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. bi dem benn histoire tamit bu amoon solo la tamit, donte si ay nekk si kaw la nekk, nga xam naa temps bi rek moo ñu ko mayul. waaw moo tax ñoom ñiy ñaan yow suñu borom jox ñu si sa cëru yërmande, te na assuré ndax ñu jub si lépp loo xam ne dañuy concerné. ndax nit ñaar yi dina ko soxla si àdduna, mais yàlla jubal ko te day fekk mu jégal ko, yàlla may ko yërmande day fekk te mu jégal ko. kon yooyu tam ñu am solo la, mooy rahmatan ak hudan. kon ñuy ñaan suñu borom ñaan yi tamit ñu joxe, yàlla na ko yàlla dimbali ba képp ku ko déggee yàlla mun loola ko. te tamit bu leen fàtte tamit di ñaanalante, ndax ñun ñëpp ay jullit leen, te ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jëra défendre. kon ñu ñaan suñu borom ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla gën a dooleel yërmande ak xewal, ndax mooy suñu ndam, mooy ndamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulilah ala kulli haal, jërë nañ jëf.